taalibe bu am xam-xam ak taalibe bu amul yar. mu ne bu ñaar yëpp mënee ñëw na ñëw waaye bu benn naree des àll na ab yar jiitu ndax ki amul yar bu ñëwee nga def ci moom xam-xam def ci moom diine. taalibe bu am diine ku am diine te amul yar sax kenn soxlawu ko. kon ministère bi ñu tuddee ministère de l'éducation nationale. dafa am lu ñu ko sas. benn bi mooy jàngal nit ki ba mu gindiku. waaye yar ko loolu la ñuy wax tarbiya xam nga baatu tarbiya moom moo commencé di génn. ndax boo ko tuddee baat bi xaw a arabe. waaye tàggat lañ ko daan tuddee ñun moo tax ñu daan dugal gone ci lël. léegi tey jii mën naa nekk nan la mën a nekkee mooy que ñu xam ne jàngalekat bi liñ ko sant mission biñ ko jox mooy defar nit. du joxe rek xam-xam. mais defar nit boo defaree nit ki yett ko ba nga xam ne nit ki baax na nga jël comptabilité def ci moom. boo ko yettee ba jikko yi rafet. mu xam ne warta fen warta sàcc warta njublang warta wuruj warta lekk ger ba yooyu dugg ci moom ba noppi nga jël xam-xamu wàññu xaalis nag teg ci moom boo ko tegee ci keesu banque du ko jël boo ko defee ministre du détourné bu fekkente ne nag da ngaa jiital rek def ci moom xam-xam yoo xam ne ay xam-xam la yoo xam ne jikko jiitalu ko ngor ci boppam moom mooy xaw a tumuraanke te gis nga boo lalee sa ngor sa jëf day gore loolu nag moom moo tax ministère bi ñu tuddee ko éducation nationale waaye instruction bi maanaam wutal xam-xam am diplôme am liggéey moom muy indi tey nit mën a dem sol mbubbum jigéen jamono ju ñuy xeexee góor jigéen góor mën a sol mbubbum jigéen dem ne da koy wuti nu mu ko amee baax na mooy am tey ci BFM bi la ñuy wax ne am na Tamba ci collège Jean 23 am fa nit dem jigéen ne day fa BFM tantam ngir kooku am ko maanaam noo amee baax na gis nga ku seexluwut bëri alal danoo war a defar nit ñuy seexlu nit koo xam ne day seexloo wax lu dul dëgg nit koo xam ne day seexloo jël lu moomut nit koo xam ne day seexloo tooñ nit koo xam ne bu nu defaree ci école bi nit ñooñu ba noppi defar leen ci daara ji nag soog a nag jël xam-xam jox leen ndax xam-xam li koy téye mooy kersa ak jom kersa ak jom bu ko nit ki xamee am ngor boo ko joxee xam-xam dana ko jëfandikoo kooku du jël alxuraan mukk guddi di ko dëpp ngir liggéey nit kooko du jël ay produits chimiques di ko lijjanti pour mu nekk drogue waaye da koy def ay doom muy faj nit ñi ndax lii defar drogue moom mooy defar garab gi mooy defar vaccin bi ñu lay ñàkk tey kon nag loolu nag moo tax ñu war a xàmmee ne éducation ak instruction du benn damay wax sax ne yenn saa yi instruction bi dañ koy fàtte sax waxoon naa ko fi ba ne dañuy indi élevage maanaam li lay ñor mooy jox sa doom mu lekk mu naan mu tëdd nga dugal ko ci daara déedéet dañ ne la nga defar nit defaral nit ndax dee bàyyi fi lu mat dee bàyyi fi ku mat da koo gën loolu nag moom mooy différence bi aujourd'hui nañu dellu ci valeur éducation yi nga xam ne boo daan seen sa maître da ngay daw nga xam ne bu professeur bi daan dugg classe te moom it nag na am taxawaay ba mu daan taxaw moom jàngalekat bu ko élève bi xoolee bëgg a nekk jàngalekat foofu la ñu war a delluwaat mais lu tax loolu dañ tamit waaw li ko indi mooy dafa bëri dañoo dem ba mujj léegi alal dañ ko jiital te léegi soxla woo jàng pour am alal ndax ñi fi ëpp alal du ñu ëpp diplôme dañ naan dañ koy lijjanti sax waaw dañ koy lijjanti waaye nag nee naa alal moom ku ko lijjanti ba jot si boo moytuwul nit dana lijjanti ba nga génn ci barab loola nag lu ko daan indi mooy modèle xam-xam lañ daan am maanaam da nga daan am selbe bi mooy professeur bi mooy maître bi mooy ki lay jàngal alxuraan selbe boobu nag dañ daan tànn jikkoom dañ wala def ne wax ma ku la yar ma wax la sa jikko loolu wala fa wax ndax day xool nit ne ko yow doo sàcc doo fen téye nga sa làmmiñ sa tànk guddul loolu la ko wolof di wax ne ko léegi yóbbu ma ci ki la yar ñu tànn kooku nag xam ne moo dàq yar ñu jël gone yi jox ko bu ñu tànnee nag ki nga xam ne ci tànninu jàngalekat yi ñu tànn ki jikkoom rafet tànn ki xelam rafet tànn ko xolam rafet ne leen kaay leen ngeen jàngale bàyyi leen nag ak gone yi ndax gone gi tey mënoo ko jox jàngalekat bi ne ko na ko jàngale te jàngalekat bi bu ko gëddee bu gone gi ñëwee ne da nga ko gëdd yow waajur wi nga taal sa oto dem xulóog jàngalekat bi wala sax dóor song ko waaw dóor jàngalekat gis nañ ko fi loolu nag li ko indi mooy xam-xam la ñu tuxal dañoo jël place su xam-xam ñu teg fa am gis nga réew bu jëlee am teg ko ci kaw xam-xam réew moomu na la leer na lu ñu bëri ay pexe réew moomu du jëm mukk kanam ndax nit ñi ci xëccoo la ñuy doon la ñuy nekk du ñu nekk ci ànd liggéey wax nga ko junj nga ko waajur yi tamit kër ga dañu am rôle dañu am taxawaay mais dafa mel ni ngay wax léegi waajur yi dañuy daw ba dañoo batale yar gi ak ñoo xam ni matuñu ko ñoom it ndax excuse u jamono ak wuti pour indi ci kër gi mën na nekk lay bu taxaw non lay boobu moom teguwut fenn xam nga layu damay taluma sama njaboot damay liggéey lu tax ngay daw dañ la tuddee njaboot nga boot yaa war a boot yow nga ne ñoom ñoo tax doo nelawat waaye nag yow
amoo jotu yeewu fajar xool sa doom nu mel amoo jotu ngoon bala muy tëdd xool nu mel amoo jotu sax dem xool ka koy jàngal ba xamante ak moom. da ngay gis xale bu jàng 6e ba CM2 kenn waajuram du xam ku koy jàngal nu mu tudd. lan la ñuy daw ci àdduna bi. lan la ñuy daw alal la ñuy daw alal ngir lan alal ngir teraanga. teraanga weesuwut yàlla may la doom. teraanga weesuwut yàlla may la wërsëg. am na koo xam ne amut doom waaye bëri nay doom. ndax ma nga ubbi pouponnière ku nu sànni mu for téye. kooku boo xoolee ci moom da nga xam ne daw ba taloo sa njaboot.